ko yëkkati bu doon lu ñu yëkkati bu mu laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya bu mu laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya bu mu laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi loolu nag bis bañ ci mën a jëm jëwul fer bis bañ ci mën a jëm ba bis bañ ci ba bis bañ ci ba waaw ba bis bañ ci ba fa dañ tuwaa dina moom bu mu laal suuf ilaahu kalimat nañ ko yëkkati bu doon lu ñu yëkkati bu mu laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya bu mu laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya bu mu laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi noo ngi dagaan ci Mustafa mi nekk Marwata ak Safa ak aqiyam di Mustafa ndax yàlla naatal xarnu bi ak aqi mboole may rakam ak aqi seen baaya ñoom ak aqi Cheikh ya Bambam ndax yàlla naatal xarnu bi mboole murit yépp ngi tuub tey réccu bàkkaar yu ñu juub balu ñu bay bay dunu góob sëriñ bi geesul xarnu bi Mbàkke dangay boroomi mbóot te sax njaboot tawat di loot ñu def maap interprète may lapptoo ba xarnu bi uma maqaamam di la woo waaye murid yi ñoom woo ne tawatal te bunu woo saw la miñey woo xarnu bi tey jii ma wax ani tareet ngir yaa ma def antal pareet yaa fa bi xam-xam nii reet ci sama xol ci xarnu bi te bul ma tan xam lu ci ñaan ngir lii ma bon tey ko ñaan murid yi yépp la ko ñaan ngir bëgg nga dekkal xarnu bi jooy perantal la ni jooy boo ñu fa bul leenu ne wooy ku ñu yafal ban defi kuy mu dellu naatal xarnu bi ji sunu yaay te noo ngiraam ku ñàkk yaay day nàmp maam buural ta boot nu ngal la daam roggi nu mboolem xarnu bi bal sa doom yi yépp boot ñoomit ñu boot seenu njaboot ku mënta boot nga jox ko mboot ndax yàlla naatal xarnu bi tafa murid yi suturaal mottali jàkka ji ñu naal foo tollu dolli sunnalaal ndax yàlla naatal xarnu bi ndax yàlla di Musa tabax jumaa yi Musa bam tol ne Marwata ak Safa ndax yàlla naatal xarnu bi mbooleem murid yépp ngi jooy ngir lu ñu bay mu dal di gooy bu seene diyaani booy sarax nu naatal xarnu bi jamono jaa ngi xiif xiif luñ togg bar bi ni ko fuuf Cheikh Bamba neel ngeen ji mindeef mu dellu naatal xarnu bi xiif tax na yenn mag ñi yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na yenn tooli booy sëriñ bi geesul xarnu bi tax na ña daa joxe ngi laaj ñi jàpp seeni sas di xaaj kenn dootu dem fenn ba waaj sëriñ bi geesul xarnu bi bekkoor bi tax na xol yi tiit bakkaar bi tax na cër yi tuut ñàkk gi tax na kër yi weet sëriñ bi geesul xarnu bi
sa dem gi tax na ñépp jooy nawet yi sax dootuñu tooy léeg-léeg mu war ba tool yi gooy waay Mbàkke jeesul xarnu bi waay Mbàkke jeesul xarnu bi waay Mbàkke jeesul xarnu bi xam nañ ni yaanu daa tayal daanu bayal daanu ñoral daanu roñal daanu dëggal feesal nga saqi xarnu bi sërmandeenu daa defal lu xel dajul daanu fabal daanu tibal daanu leel reggal nga mbooleem xarnu bi sërmandeenu daa sanal jigéen ñi yaa ñu daamal tey ñëpp yam kenn amatul waaye Mbàkke jeesul xarnu bi sëriñ bi jeesul xarnu bi ñoo seeni sag saggiku na ñoo seeni gaay daggiku na ñoo seeni ngëm rékkiku na ngir ñàkk gi ci xarnu bi at moo ni ndax mu tane daaw muy gën a far dellu gannaaw barab yi waay sax dinaaw ay Mbàkke jeesul xarnu bi ay Mbàkke jeesul xarnu bi wuy nu ni wuy noo ko torox wuy nu ni wuy noo ko torox yalwaana mu ku la sarax garab bu daanoo xob ya lax bambaay ndaa njaama xarnu bi garab gu mag bu ne jiim garab yu ndaw yi di jirim meññaan ma say mbir maalam lii rek kadal waa xarnu bi allahu akbar allahu akbar allahu akbar samaan jamono moo mën a safaan xéewal yi daf daa wala nga ci dabi booleem xarnu bi allahu akbar samaan jamono moo mën a safaan xéewal yi daf daa wala nga ci dabi booleem xarnu bi libeek shike ki saf xaraan lan daa diwoo muy wala ngaan nuy xelli kopp ya dinaan watay korne xarnu bi astaghfirullah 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 al-azim astaghfirullah al-azim tuub nanu lan daa defi ko te muy lu neexul woon boroom njur belewu te xarnu bi xéewal yi daf daa walwali ba woon ci nun di kel-keli moo tax ma jug di pel-peli sëriñ bi geesul xarnu bi xéewal yi daf daa wala nga wax seen nga wute nga ak saan xamoo xurëg tundëg saan sa ndoxa mandal xarnu bi wàcc nga yow la masa wax def nga ko jox ku mata jox daawoonu nax daawoonu ñaax seddul nga mboolem xarnu bi daawoonu nax daawoonu ñaax seddul nga mboolem xarnu bi daawoonu nax daawoonu ñaax seddul nga mboolem xarnu bi gàncax gu ndaw gi weddatul mag ñi nga yar kenn wuddatul moo tax ma naa la suuxatal njëmbat li waan ci xarnu bi njëmbat li mooy gaa yi dikkoon daaw ci xeewal yi fi woon tey ñi ngi def ya ñu baan ngir ñàkk gi ci xarnu bi ak ñàkk a bon ci waaju baax ak ñàkk a bon ci waaju baax day tas këram mu xalam di jaar daa ceebu tey nga yañe laax daa ceebu tey nga yañe laax jaaxal na mbooleem xarnu bi léeg-léeg nga gis fii am murit muy taxawaalu na murit wala mu xàcc def përit ndaw njombe gaañi xarnu bi ànd ak commerçant yi di jaay
ñii di wajaasiri baqaay te xam ne yaa doon sunu baay moo tee nga naatal xarnu bi te xam ne yaa doon sunu baay moo tee nga naatal xarnu bi ñi leen ngi xàcc defi chef ñii defi dàkk ngir bañ a loof ñii daw baraw dey nu xiif moo tee nga naatal xarnu bi borom Tuuba moo tee nga naatal xarnu bi moo tee nga naatal xarnu bi yow la nu yaakaar abada ngir yaa nu tàggaleeg bi daa tuub nanu mbooleem la nu daa bakkaar ci xeeti xarnu bi yërëm nu tey yaru nanu dootu nu fo xammi nanu dootu nelaw yewu nanu yërëm nu naatal xarnu bi am Tuuba yërëm nu tey yaru nanu dootu nu fo xammi nanu dootu nelaw yewu nanu yërëm nu naatal xarnu bi sunu joxoon la nu yoroon dootu nu def la nu defoon xanaa yëgoon yaru nanu peddi laajal xarnu bi sunu joxoon la nu yoroon dootu nu def la nu defoon xanaa yëgoon yaru nanu peddi laajal xarnu bi yërëm lu nan toroxlu nan jooy nanu ren saraxtu nan soppiku nanu jébbulu nanu sarax nu naatal xarnu bi Borom Tuuba sarax nu naatal xarnu bi yërëm lu nan toroxlu nanu jooy nanu ren saraxtu nanu soppiku nanu jébbulu nanu sarax nu naatal xarnu bi nun toxu nan sun këri baay gàddaay def la sunu baay Tuuba di kër Bamba di waay sëriñ bi geesul xarnu bi Tuuba di kër Bamba di waay sëriñ bi geesul xarnu bi murid yi saali nanu ren ngir xam ne yaa leen amewoon yaa leen joxoon la nu yoroon yóbbu nga booti xarnu bi yaa leen joxoon la nu yoroon yóbbu nga booti xarnu bi bawal bawal jolof jolof mboolem pëlëg naar ak wolof kenn gisatul ko ami yëf sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana mi jaar daami angaar ki juur mi at mu am del mu jeeg sëriñ bi geesul xarnu bi ku ma saam yaari wata soxla na ren ji ñaari moto te mën taam njëgu moto sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana mi taax tey mi ne ngee jëb ne ku baax bu gën a féex bam na ca faax sëriñ bi geesul xarnu bi bu gën a féex bam na ca faax sëriñ bi geesul xarnu bi kër yaa ngi wéet ba ni wéng la li ñoroon defi korom kër yaa ngi wéet ba ni wéng la li ñoroon defi korom e dooni wuur defi korom sëriñ bi geesul xarnu bi tubaab yi sax perte nañu ñi leen gëmoon nit perdi nañu yahuud yi sax fayit nañu moo tee nga naatal xarnu bi tubaab yi sax perte nañu tubaab yi sax perte nañu ñi leen gëmoon nit perdi nañu yahuud yi sax fayit nañu moo tee nga naatal xarnu bi ñu tukki woon far nañu lam fun jubli dees leen falan adduna yaa kannaaw leen sëriñ bi geesul xarnu bi ñu tukki woon far nañu lam fun jubli dees leen falan adduna yaa kannaaw leen sëriñ bi geesul xarnu bi naar yaa ngi yalwaan ak xeer cheikh bun xamoon dellu fajar kenn talatul loo joxi naar sëriñ bi geesul xarnu bi wuy Mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu boo yeexee nu dee melel ne kuy ramm ku dee yaanu tinu waa xarnu bi Mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu wu Mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu boo yeexee
boo xenu dee mel na kuy ram ku dee yaanu tinu waa xenu wi Mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu boo xenu dee melal ne kuy ram ku dee yaanu tinu waa xenu wi Cheikh Muntaxa Mbakke yow yaay doonay Muhammadu Cheikh Muntaxa Mbakke teer nga sirab Ahmadu Cheikh Muntaxa Mbakke teer nga booti Hamidu man nga defar waa xanu wi man nga defar bi teeki biir defar nga baa dooloo ki buur yaa dindi yàllar baagi deer sak muriiti xanu wi man sa kanam man sa gannaaw loo sant yàlla mu ne waaw loo fa diiwaan ñu ne waaw wax leen ñu naatal xarnu bi Cheikh Muntaxa Mbakke loo fa diiwaan ñu ne waaw wax leen ñu naatal xarnu bi wax leen ñu naatal xarnu bi wax leen ñu naatal xarnu bi sa biro paate na dërëm na xarnu bépp am ngërëm te am dërëm te yokku ngërëm nga may njariñ waa xarnu bi mële bu gaay la xamul waaju xamul dees koy xamal subhaana yaa ka mat ku mel yaa neexawan waa xarnu bi nan fa wàññeeku takk daam ngir moonu may lu jombi maam nan fa wàññeeku takk daam ngir moonu may lu jombi maam boole murid yi daw diraam ak canta wara xarnu bi Mbakke ma neefu laa bisaawa yaay géej gi yor waa Sénégal deefu la jàll ak genn gaal say du sa tool xarnu wi sëñ Bamba yaa di mbambula wula soobu dootu ñaani na ku man di dey gimbaani teen say kaasa mandal xarnu wi ku soobu génnaale dërëm bekoor bi dootu dem këram ku ne corom kaasu ngërëm du mar li des ci xarnu bi géejug ikam gi ndaa dëtëm dañu ko secc moom ñoñam monsieur fu caan nandal ko xam tooxeem bi doy na xarnu bi luum loona foore raam loona kànga mi foon siñ bi daane na mbëri fi ne nurooma mu ci xarnu bi sarapandaari xam-xamam monsieur fu caan na sel wu jëm ayam gi suura nañu wu jëmamul ci xarnu bi fekkoon na ndabi na xaraa mu soppi leen mu tey saraa wi leen nga neel bañ ñi sareet wàccoona waa xarnu bi taalif na mool yu feesi taa borom Tuuba te xeli maam du juum du jaax borom Tuuba tam xelam du gàddu naax du fàtte lëf ci xarnu bi day duusu dongay dëtëm du fee jalaañoo ci dënnam muy géej gandaalew jënam te mës a fer ci xarnu bi Bamba digee gu tàbbi géej fekk fa géej bu ne ko ngir bu di saleer yëpp a ngi bisi tooyal xarnu bi baax du baax ba weesu baax lu baax du baax ba weesu baax lu baax du baax ba weesu baax waaye borom Tuuba jàll baax lu baax du baax ba weesu baax waaye sëriñ bee jàll baax baax a ngi yem ci xotti baax baaxale gaañi xarnu bi waaju ko sopp dal di baax waaju ko weddi dootu baax waaju ngërëm muy gën di baax waayoo ko war na xarnu bi waaye mbi muy déeriti la dootul mbooy sagar di daa loxom du daa sotti ci baax ku weddi laajal xarnu bi ku weddi laajal xarnu bi ku weddi laajal xarnu bi weddi lii demal lagan Cheikh Issa jënd di mbër moom moo mënu gan yaram lu wute naa say gan Bamba ko ñaan ci xarnu bi ngëneeli daal yi gën a tuut xel mënu koo takk di roo mbaa xalima
fi daañu xool lott na mboolem xam ni xar baax la raw na kuy xiyaas lu xel dajul def ko raas fuku raas la raw na gooru faas sakaañi teexan mi moo terooy bañ a selaw guddeeg bëccëg bañ a nelaw baraw ña daawel calaw ngir lii mu def ci xel mi sëñ Bamba yaa bari njariñ fëriñ nga wuute nga këriñ sëñ Bamba yaa bari njariñ fëriñ nga wuute nga këriñ sëriñ si yaa di seen sëriñ yaa mën a leeral xel mi sëriñ si ñoo doon fatafoo sonde al di mel ne lumière jant la moom foo xana weer leeram gi dar na xam bi sëñ Bamba yaa di man bu waar waaju la tabbi dootu réer yaay jant say gaaya di reer léri gëndoo ci xam bi nun soobu nan la jàllenu waay Mbàkke bul dem bayinu nun soobu nan la jàllenu waay Mbàkke bul dem bayinu nun soobu nan la jàllenu waay Mbàkke bul dem bayinu yow man xiyaame baale te bu mbooleem xanu bi Cheikh Bamba yaay ngën jikkeno sa jën yi doy na ni dono soo doon fetal jëkkënu say bala mokkal xarnu bi billaahi wéeru nañ ci yow billaahi wéeru nañ ci yow mooy nan ci yow lu mën a xew ngir war watul wusxaa du sew deesu ko dog ci xarnu bi sëñ Bamba yaay ngeen di wurus foo gën xanjar dal di ruus gor su la waaje dootu ruus doy nga takkaayal xarnu bii def na ngay sunu takkaay di suñ bitig ñu di la jaay yaa gën i bàyyi gën i na jaay yaa gën xariiti xarnu bi yaa gën i bàyyi gën i na jaay yaa gën xariiti xarnu bi Cheikh Bamba yaa dib li lambar de wute naa ki cuur sëriñ si soobun sa mbaaru ne kon naatal xarnu bi Cheikh Bamba yaa nu mat borom fekkoo ci àdduna morom tooñu borom tinul tooñu xarnu bi sëriñ Bamba yaa nu mat borom fekkoo ci àdduna morom tooñu borom tinul tooñu xarnu bi buur yàlla jox na lay mi daay diiwaan ña xam nañu sa waajoo gërëm du daay yaay kerkeraan xarnu bi waajoo gërëm du daay yaay kerkeraan xarnu bi Cheikh Bamba yaa di kerkeraan ku jëm ci yàlla na la ñaan soo doonu tuuti alxuraan yaa boole booti xarnu bi sëñ Bamba yaa di kerkeraan ku jëm ci yàlla na la ñaan soo doonu tuuti alxuraan yaa boole booti xarnu bi def nan la teg bu deefiyee te def la mbër mu deefide kelañ ñuum nga bëri jeeg sabul ci mboolem xarnu bi yàlla la jiital ca xadim tudde la Ahmadul Xadim jiitu na Adama ki doom gis na gaañi xarnu bi yàlla la jiital ca xadim tudde la Ahmadul Xadim gis na Adama ki doom gis na gaañi xarnu bi yow ma jaaba bi baram yoo fere juum yoo wala la Bamba not ni naa leen na taale gaañi xarnu bi sorop de góom la leen ni naat ci dokki góor ñi nuy sanaat ñépp ni nu tallali baat kenn nguul ci xarnu bi sorop de góom la leen ni naat ci dokki góor ñi nuy sanaat
ñépp ne mu tallali baat kenn nguul ci xarnu bi mu jàll toog ca gàngu naay buur yàlla rangu koy medaay diiwaan ba jox la seeni gaay keroog nga te xarnu bi billaahi bambaadim keleng moo jàpp seytaan weleñ ba tër ko ren di ca gabon ñu bisi wax ko xarnu bi billaahi bambaadim keleng moo jàpp seytaan weleñ ba tër ko ren di ca gabon ñu bisi wax ko xarnu bi xaataltu fil baari lamin kab kaboona bul lamin maa lamini wal lamin moo ko waxoon waa xarnu bi maa lamini wal lamin moo ko waxoon waa xarnu bi bilaahi yaa man li nga doon noo seddu teggi cër bu duum wàccal damul la gultateen ñëw nga lambi xarnu bi wàccal damul la gultateen ñëw nga lambi xarnu bi kenn dootu dox kem li nga dox kenn dootu wax kem li nga wax kenn dootu jox kem li nga jox dara le woon nga xarnu bi maamu soraane kamal tirim bi bambalay misaal gis na ni mooy boori jaar xut bi woon ci xarnu bi min def yaa leen falibu ku ma sa xëy taal nga boor di xel yaa taaju foor fajoor nga jooy xarnu bi fajoor nga jooy xarnu bi nañ ko yëkkati bu doon lu ñu yëkkati bu mu laal suuf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم وبحرمة رجب وشعبان وشهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وبحرمة كل ما عزمته وكل من عزمته صل وسلم وبارك أني أبدا على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه مع المكتوب مفاتيح البسيم والأمن والجنة في صلاة والتسليم على مقيم السنة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي من علي بخدمة رسول وجاد لي بجاه صلى الله تعالى عليه وسلم بخير رسول والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب العالمين أما بعد فالله أسأل بحق وجهه الكريم أن يجعل هذا المكتوب عملا صالحا متقبلا ثوابه لا يريم وأن يسميه تعالى مفاتيح البشر والأمن والجنة في صلاة والتسليم على مقيم السنة وأن يتقبله مني بقبول حسن وأن يعب لكل من اتنى بسعادة الدارين مع كفايتي أميهما وأن يغفر لجميعه مغفرة تجعله كمن لم يذنب قط وأن يغفر لوالديه وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات آمين يا رب العالمين اللهم يا رؤوف يا جميل يا باخي يا رحمن يا جواد يا بديع يا رحيم يا جامع يا بارئ إنك قلت إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك عبدك راجي المحسن الزني بين يديك خائلا لوجهك الكريم يا من مراده لديك فصل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وتقبل مني هذه الحروف وخيرها يا من لدي خير معروف لوجهك الكريم آمين يا رب العالمين.